ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alfatihi alxaatimi sayidina muhammadin nasiri alhadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp maa ngi leen di nuyoo bi gën a tedd yàlla jagleel ko xeetu Seydina Muhammad wi gën a màgg muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow rek ci wàllu muñ. waxoon naa la démb ne la danaa la ñëw ak yow nag ci muñ yeeg seeni xaaj ndax muñ ñetti xaaj la. am na ci muñ gu ñuy tuddee sabru ala am sabru an am sabru fii. sabru ala mooy muñ ba li la sa borom sant nga nekk ca li yàlla santaane li yépp bakkan bu muñut du ko mën a taxawe muñay tax nga taxawee santaane yàlla yi ndax ya muy santaane dafa safaanoo bëgg bakkan boo xeexee bakkan bi ba muñ nag jooxe ko kooku mooy sabru ala. bu ñaareel ba mooy sabru fii. sabru an am na sabru fii am na sabru an mooy li yàlla tere bakkan dafa dëppoo bëgg bakkan lépp lu la yàlla tere rek sa bakkan baa ngi ko xemeem soo xeexut ak moom doo ca mën a mucc. amul lenn lu bakkan bëgg fekk lam bëgg mu nekk lu baax ca moom yàlla nag yëg li bon ci bakkan yëpp te bakkan bëgg ko te baaxul ci moom mu tere ko kooku mooy sabru an mooy muñ ba li la sa borom tere nga ba ko. bu mujj bi nag mooy sabru fii kooku mooy li nga xam ne yàlla moo ko mooñaale ak yow ci ay nattu feebar ak feebarle ñàkk ak ñàkkale xam naqar ci sa bopp mbaa nga xam ko ci say mbokk wala ci sa njaboot yàqule ci sa bopp ci sa xalal ci sa njaboot ci sa entreprise bi ak li ci xaju yooyu yëpp nga muñ ko xam ne yàllaa ma mooñaale ak musibaat yi yooya la ñu tuddee sabru fii. ñetti xeeti muñ yi moo xam benn bu ca nekk ran ba ko yàllay faye ak ba muy fayee moromam duñ nekk benn waaye bala maa ñëw ci fay yi ma wax la nag gën la koo définiral ci sabru ala ak sabru an ak sabru fii. sabru ala mooy ak sabru ala taatillahi bi dawaamiha mooy muñ ba li la sa borom sant nga taxaw ci pour def ko loola du mën a xam lu dul dangaa jihaat ak sa bakkan bi xeex ak moom not ko leemaloo ko ay bànneexam ak bëgg-bëggam ya tere ko fexe ko mooñ ba mu jikkoo jikkooy yonantu yi fexe ba mu jikkoo jikkooy gaa yu baax yi. moo tax yonantu bi daan wax ne sallallahu alayhi wa sallama safara dañ koo ñagee ay bànneex aljana maanaam ñi ñagee ko ay naqari ay makaari ay jafe-jafe yi bakkan sib
yooye nag ñi ñagee aljana ci ay naqar soo ko ñàqiwut doo dugg aljana. ñàqe ko wéetal sa borom, kennal ko ci sa xol, kennal ko ci say wax, kennal ko ci sa jëf, kennal ko ci say comportement. fexe di julli dagg waxtu yépp, fa nelaw neexee nga dagg ko, fa soxla neexee nga dagg ko, fa waxtaan neexee nga dagg ko, taxawal waxtu yàlla wi comme yegsi na. xalal dafa neex ci bakkan, boo ko calculer rek ku xam xalal am na loo ci bëgg a def, nga xeñ ko sa bopp nag génnee asaka ja, fexe ba topp ci yàlla joxe ko saraxeek. waaye tamit xaji màkka tumuraankew terax laa yoog woddu di wër kaaba gaak di fanaan ca suuf ak ca biti yaag la ca xaji tumuraanke ga, ku xeexute sa bakkan doo ko def. xoor weeru koor ni mu méttee baxi lekk baxi naan baxi jotee su fajar xaree ba jant bi sox, ku xeexute sa bakkan doo ko def. jokk mbokk rawatina mbokk mu lay dagg, ku xeexute sa bakkan doo ko def. seeti ku feebar dagg say soxla dox ko doomu aadama yi, yooyu yëpp dafa dugg ci sabru ala, moom la alquran ne wastabir li ibadatihi, muñal ci jaamu sa borom. ñu muñal ngir jaamu sa borom. mbooleem jéng yooyu ñëwoon bëgg a tëkk sa bakkan bi yëpp nga dagg ko, mën a dugg ci wallazina yasiluna ma amara laahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab wallazina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'a ulaa'ika lahum uqba daari jannaatu adnin yadxuluunahaa wa man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyaatihim wal malaa'ikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun alaykum lu mu ci teg bimaa sabartum fa ni'ma uqba daar. dama nga seetu ko suratu Ra'd aaya 24 ca nga koy fekk, waaye ma ngay doore ci aaya 21 ba ci aaya 24 yi ma jàngale boo demee fekk ko ca. kon gis nga ne aljana bala nga caa dugg ba ngay dégg malaaka yi di la saliyee ne salaamun alaykum, waxut bi maa sallaytum de, waxut bi maa anfaqtum, waxut bi maa wasaltum, waaye bi maa sabartum ci sababu seen ak muñ. kon ndeke aljana ku muñu doo fa dugg. nga muñ ba nangoo jokk li yàlla digli na nañ ko jokk ci ak bokk. nga muñ ba ragal sa borom tey bàyyi xel sa taxawaay ëllëg ci kanamam mu war laa régler. nga muñ ngir sàkku jëmmi yàlla ja. nga muñ nangoo taxawal julli, nangoo dundale ci li la yàlla jox ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci boo koy dundale jañee lépp luñ la lebal ci lu bon nga fayee ko lu baax. wallahi soo ko defee ëllëg yaay moom aljana ja fa ngay dëkk, muy aljanaay biir ji nga xam ne da nga dugalaale say doom, say baay, say soxna, yàlla yéegee leen ci sa daraja, malaaka yi wër leen côté bu nekk di leen félicité ne salaamun alaykum bi ma sabartum fa ni'ma uqba daar. yàlla nañu ko yàlla defal. kon lii mooy muñ ba li la sa borom sant tabaarakallaahu nga def ko, mooy tax nga mën a dégg kàddu yooye, mooy tax timit nga dem fa. xam ngeen ne julli ku muñut doo ko def, kenn mënu ca dara. julli maanaam muñ mooy rooxoog julli. wallahi jullikat boo gis boo xeboo nga seedeel ko ne muñkat la. julli bu doon jëmm rooxu ga maanaam mooy muñ. waaye tamit joxe asaka ku muñut doo ko def. xoor weeru koor ku muñut doo ko def. xaj màkka ku muñut doo ko def. santaane yàlla yëpp daal ci tënkin muñoy tax nga mën koo def. soo muñul rek doo ko def, mbaa boo ko defee tamit du baax. comme na daloon waajaab julli ga ca yonantu ba, fekk ko ca jàkkaat ja julli gaaw pëtë bi seen man yonantu bi ne ko demal mi ngi mel ni julli woo. mu demaa jullee xaat mu ne ko mi ngi mel ni julli woo ba mu ñetti woon. mu ne ko su ma doon julli nii rek laa mën a jullee. yonantu bi wan ko nag ni ñuy jullee. kàbbaaral, jàng fatiha aku saar, nga rukkoo ba ku la gis man laa photo ndax dal ga. nga siggi ne sami Allahu liman hamida ba ku la gis man laa photo ca dal ga. nga root su jooti dal ba ku la gis man laa photo. nga toogaat ca diggante ba ku la gis man laa photo. nga door a su jootaat door a jug. yeneen rakkaa ya des yëpp nga jullee ko noona
waaye boo nekkul muñ kat boo jullee du baax, julli gaay gaaw ba jéggi dayo. boo defut muñ kat boo xooree du baax, yaa ngay ngistal mbaa ngay jëw ak xas ak yàq der yi, fekk na sa cër yëpp xoori nañ, sa biir ba rek a des. waaye nopp ya xoori nañ ci déglu musique, bët ba xoori na ci xool lu xaraam, tànk ya xoori na ci doxi lu xaraam, awra ba xoori na ci yëngatu jëm ci lu xaraam, waaye làmmiñ wa xoori na ci jëw ak fen ak xas ak rambaaj, loxo ya xoori na ci laal lum warta laal. yow daal sa cër yëpp xooroon ndoor, benn ci des a gum mooy biir ba kese. googa xoor nag yàlla xamul ci soxla. yonent bi ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ilal juu wal atas, te loola musiba la. kon mu ñëw tax nga mën a def santaane yàlla yi te defee ko ne ko yàlla bëggee. kooku mooy sabru ala. ba ca tegu nag mooy sabru an, mooy as-sabru anil maasiyati. li yàlla tere bakkan yëpp bakkan da koo bëgg. moo tax mu ne safara dañ koo ñagee ay bànneex, ku ñàqiwut bànneex ya doo dugg safara. bànneex yañ ko ñagee bokk na ca fenkat piir buy fen dafay xam bànneex ca la muy fen. lañ ko ñagee rambaaj ca la bokk, rambaajkat piir dafay am plaisir bànneex ci buy rambaaje. lañ ko ñagee dagg bokk ca la bokk, ku bon piir bu daggee ak bokkam dafa cay kontaan. waaye tamit lañ ko ñagee lekk xal li jàmbur yi ca la bokk, bëgg a tedd te doo sonn lekk xal li jàmbur yi, yooyu yëpp boo koy def tamit yaa nga cay bànneexu. waaye lañ ko ñagee bokk na ca sa xol bi tilim nga yéene sa mbokk yi ñu torox, yooyu yëpp ci ñagi safara yi. dañ ko ñagee ca la bokk njaalo, ku sa bët bi tege sa xol bi xemem ko nga bëgg a xam ak moom rapport, lañ ko ñagee bokk na ca tabaarakallaahu sàcc xalali jàmbur yi, tiriyan, rambaaj, jaxase bokk gi, yooyu yëpp tabaarakallaahu ci bànneex yi ñu ñagee safara la. ku ko ñàqi dugg safara, ku ko ñàqi fu ne ko fa ñukk mukki ci safara. moo taxoon yonentu yàlla Yuusufa di wax ne bakkan daal dafa bëgg lu bon, kon man duma dañ di xeex ak sama bakkan bile. wa maa ubari'u nafsiya, lu tax mu ne inna nafsa la amaaratu bi suu'i, waaye waxul inna nafsiya de. li koon ñu mucc mais dafa ne inna nafsa, xeeti bakkan yëpp dugg, bakkan yëpp dugg. mu ne la amaaratun bi suu'i, maanaam digle xaq ko la lu bon. waaye bu ne woon inna nafsi la amaaratun bi suu'i, kon ñun ñu mucc, mais inna nafsa la wax. te ba muy wax ne wa maa ubari'u nafsiya la waxoon, waaye ba muy wax ne waxut inna nafsiya de, waaye inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa man rahima laa, kooku rek moo ci mucc. waaye wala illa man rahima rabbi, kookaa ci mucc de. ndax lu tax inna rabbi gafurun rahim, Yuusufa aya 53. kon kooka rek a ci mucc. su ko defee nag kon bakkan benn la, waaye dafa bëri façon. bokk na ca melokaanam ya bakkan bi lay digal lu bon rek, sàccal, fenal, njaalool, tiriyaal, doxalal sa ndaw, boo ko deful doo taxee mag danga ko doxal. kooku mooy inna nafsa la amaaratun bi suu. beneen bi nag mooy bakkan boo xam ne boo defee yii ba pare toog mu lay yedd. yaa yées li la yàlla defal ci wér, may la ko ci kartan, may la ko ci xalal, jox la sa poste bii nga xam ne tere naa nelaw ñu bëri, ni la yàlla melal ci say biiri mbokk, ni nga xam ne nawet ren, ni la yàlla mayee njaboot, amoo dara loo njukkalee yàlla lu dul dagg bokk ak sàcc ak njaalo ak def ju bon ji. kooku mooy falaa uqsimu bi nafsi lawaama, mooy bakkan bi lay yedd. nga tëdd ba guddi mu lay yedd rek, di la cawi karawaas rek. soo ko xuy see baax na, boo ko deful na xuy si ko mu yeddaat la ba muy ñaar yoon day mujj xaru, sa conscience dee. yaay raw nag kañaak guddi dootoo ba nga ci dara. conscience yu bëri dañoo dee léegi. jëf lu mat gàcce mbaa nga wax ko, waaye xamoo gàcce, sa mbokk yay dee rek. bis bu la yàlla na too mbokk mu xamul gàcce, toroxtaane dikkal na la yow. su boobaa li la war ñaanal ko mu gàtt tànk, ñaanal ko mu gàtt làmmeñ, waaye mbokk mu xamul gàcce làmmeñam rëy, saa yu waxee nga xam gàcce. mbokk mu xamul gàcce tànkam gudd, fu muy xendu sa gàccaay famille ba xegg fa. yàlla nañu yàlla musal ci mbokk yu xamul gàcce. kooku mooy ñoo xam ne dañ mooy nañoo yàlla ba seen conscience mujj dee. lu ñu wax lum rëy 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 seen mbokk yaay dee rek, waaye ñoom seen moom yoonam nekku ca, ñoom yi seen yoon nekku ca. luñ mën a jëf lum rëy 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 ba nit ñay dee gàcce tamit ñoom defuñ ko muy gàcce. ndax sa conscience bi bu la yeddee ñaari yoon ñett nga bañ dafay xaru.
su boobaa nag yow yaay raw keñ ak guddi lu la neex def yoonam neexatu ca lu moo tax ba fi ceddo yi nekk dañu seen conscience dafa dundoon ku ci def lu defewut xëy tuxu mbaa mu xaru mbaa mu rey boppam mbaa mu jëf-jëf joo xam ne ñëpp xam nañ ne kii xam na gàcca waaye léegi nag conscience yu bari dee nañ wax lu mat gàcca jëf lu mat gàcca xëy ñu naan xanaa kii dootul waxati de dootul defati de mu xëy xulli ay bëtam tabaarakallaahu ne fii ndakaaru la lu ma waay xamal naa la ko gën a garaaw rek foofu la nit ñi toll léegi su ko defee kon nag sabru xana ngóog boo koog mooy ñaareelu melo ci bakkan beneen bi nag mooy bu la yeddee nga wuy si ko bu yàggee sa bakkan bi dafay dal ci lu baax nekk an nafsul mutmainna nag lu am solo la yow daal ci yàlla dong ngay dal ci yàlla rek ngay yëngatu lu dul yàlla dérangé wut la kooku la yaa ayatuha nafsul mutmainna turji'i boo ca neexee bu yàggee lu yàlla dogalati nga gërëm bu yàggee tamit nag lu yàlla dogalati loo defati yàlla gërëm da ngay passé radiya mais xegg ci maqaama mardiya nag boo ca xeggee yaa ngay daanoo gi ca kaamila mu duggala ci nafsul sakkiya yooyu yëpp la yàlla ne yaa ayatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbika radiyatan mardiya ñëw fadxuli fi ibadi wadxuli jannati gannaaw si gi mu ñëwaat ne qad aflaha man sakkaaha ca nafsul sakkiya ja yàlla na yàlla may ñu melokaanoy bakkan yu tedd yooya kon lii ma tënkal la mooy sabru an mooy muñ ba di la sa borom tere nga baxi ko lu xam solo la xeex sa bakkan ba sa mbokk bu néewee doole ñaan la nga dimbale ko moo gën ëllëg yàlla sa rob avocat di la yow ne la yow sama jaam bi mos naa xiif ñëw la lexal ma nga bañ ma raf la ne may ma yére nga bañ nga ne yow yàlla mu tedd mi nooy xiifee bay ñaan yére mu ne diw ñaanoon na la yére mbaa mu ñaan la ñam mbaa mu ñaan la ndox mbaa mu doglu la ay tool te boo ko defaloon fekk ma ca te defaloo ko moo tax yàlla wax ci hadiisu qudsi bi ne ëllëg yonentoo ko nettali ne dana wax ne maa taquluna fi saahibin lakum in antum akramtumuhu wa at'amtumuhu wa kasawtumuhu maanaam afda bikum ila charri gaayatin wa in ahantumuhu wa aastumuhu wa ajatumuhu afda bikum ila gayri gaayatin yooyu yonentoo koy wax kon di junji bakkan dafa ne waaw yéen lu ngeen xam ci àndandoor boo xam ne teraanga jigut ko boo ko teralee lexal ko xodd ko mu toroxal la soo ko doxadalee rafleel ko xiifal ko mu teral la mu ne mooy bakkan daal teraanga moom mbaam la teraanga jigu ko boobu moom sama mbaam mi bàyyil ma koy sang di ko suqi di ko jox dugub billaahi bis boo ko waree bu la wéngee nga dee bu la wéngee boo muy to ca asamaan sa ngay daanoo ji teraanga moo jigut bakkan sa bakkan bi noo ko gën a teralee mu gën laa toroxal yow nag noo ko gën a toroxalee mu gën laa teral loolu la wax kon ci hadis boobu yonentu bi wax ko saxaabaam ya ma junjoon la hadis bële nga xam ne hadisul qudsi wala boo lëggee yàlla taxaw ak jaam bi xiifoon naa joxooma ma lekk maroon naa joxooma ma naan raflewoon naa joxooma yëre yow yàlla loolu num lay dalee mu ne sa mbokk diw bi sàngam ci place sàngam sàkkoon na lii ci yow te boo ko defaloon fekk ma ca te defaloo ko kon yàlla ñu ngi koy xamee ci ay jaamam kon melokaanu bakkan a ngóog moo tax jiga bakkan bi ko yàlla bindee dafa doon balballu torox di màggalu yàlla ne ko yaay kan mu ne ko yow man maay man anta wa ana yàlla ne mbugal leen ñi mbugal dóor nu ne taxawalaat ko yaay kan mu ne ko yow man maay man yàlla ne dugal leen ko ci xuuru xiif waaye ba ko ca dugalee ñaari fan ñett yàlla ne génnee leen ko bi man maay kan mu ne ko yow yaay borom bu tedd bu màgg bi man maay jaam bu torox bu xeebu bi moo tax xiif rek moo mën a yar bakkan ku la gën a taqoo koor moo la gën a maîtriser bakkanam not ko kon nag nañuy taqoo koor lu bari moo tax gis nga bu koor ga jotee ñëpp ay ragle ku bëgg a jëw nga ne ko xanaa wóoroo mu baax ku bëgg a saaga nga ne ko xanaa wóoroo mu baax ku bëgg a def nangam nga ne ko xanaa wóoroo yooyu yëpp waaye nag bu koor gi xasee nekk rek gaa yi tinkaat bakkan yi rek ñu nekk ci yu kenn xamut ndax bakkan moom ak saytaane ñoo allié saytaane moom dafa lay reggal doon laa mën a gañe bakkan di la doggalee nelaw loola doon laa mën a gañe ku reggut fooy nelawee kon
saytaane ñëw ñàdd la ba pare bakkan ñëw rendi la saytaane ñu ñàdd la ci reggal la bakkan ñëw tabaarakallaahu rendi la ci dugal la ci nelaw yu bëri ku la gën a bëri nelaw nga yëg mu ñàkk a yëg moom la bakkanam gën a gañe ku la gën a bëri lekk nga yëg nga ñàkk a yëg moom la saytaane gën a gañe inna saytaane lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xisbuhu li yakunu min ashaabi sair fatiri aya 6 moo taxoon benn waaye taxaw ne man de torox naa rek illa li shiddati shiqwati wa anaa'i inibtulibtu bi arbaa ma salatu iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas wa kulluhum a'daa'i waaye fu ma jëm man yàlla nattuma ma xam ñeenti noonu iblis mu ñëw songee ma ngànnaayal regg bakkan ñëw songee ma ngànnaayal nelaw àdduna ñëw songee ma ngànnaayal dajee bakkan ñëw songee ma ngànnaayal wax ju bëri fu may jaar ba mukki ci ñile nañ ci bàyyi xel kon nag muñ a ngoog fexe xeex ak sa bakkan ba li la sa borom tere yëpp nga baxi ko moo dal yonentu yàlla yusufa ibnu taymiya mu ne yonentu yàlla yusufa ñaari muñ la muñ def na sabru xan def na sabru fii waaye sabru xanam gi moo ëpp doole nekk xale bu góor sa digg kartan jabari boobu bëgg la sàkku la nga daw ba muy xotti sa yére ya ba nga xam ne fa la maa rey xamisuhu qudda min duburin waaye tamit say mbokk sànni la ci kàmbu nga muñ foofa muñ ak ñàkk pexe la foofa sabru fii la fa gaaree waaye fii ci jabaru buur bi sabru xan la fi gaaree ndax booba xamoon na pexe ci mënoon a def li jabari buur bëgg waaye mu xeex ba kanam ba defu ko moo tax sabru boobu sabru xan moo ëpp doole sabru fii mais sabru xalaa moo ëpp doole tamit sabru maanaam xan danaa la wax ñoom ñëpp kenn ku ne sa doole ak sa morom ba ca des nag gën a yomb mooy sabru fii mooy muñ ci musibaat yi musiba yi waxoon naa la ko feebar ak feebarle deele ñàkk xalal ju yàqu yaakaar ju tas kàddu yu ñaaw yoo mënta encaissé naqaru xol ci sa bopp ci sa njaboot ci say soxna ci say dëkkandoor yooyu yëpp yàlla ne maa leen ko mooñaale mais muñ leen a dugg aljaana mukk dul dinaa leen gësam teg la ni nattu bu ngeen muñee ma dugal leen aljaana am xasibtum an tadxulul jannata wala ma yatikum matul lasina xalaw min qablikum masathumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'ahu matee nasrullahi ala inna nasrallahi qarib baqara aya 214 kon lii mënut a nekk mu ko yàlla ne saxaaba yi lu ngeen bëgg lu yomb ñëw naan dañoo sonn saxaaba xéeféer yaa ngi ñuy saagaaka xasaka dóor yonentu bi ne dem leen xam nañu leen jiitoon dañuy wax ne gëm naa yàlla rek ñu jël fii ñi xaree bank teg ko seen bopp yi xaaj leen ñaari xaaj ko du tax ñu weddi yeggagu leen ci di dem leen ngeen muñ yeneen aaya ja wàcc ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi was samaraati lépp wa bashiri saabiriin dooru ñëw yàlla dinaa leen nattu ci ragal dinaa leen nattu ci xiif dinaa leen nattu ci wàññeeku alal dinaa leen nattu ci wàññeeku bakkan dinaa leen nattu ci wàññeeku meññant mënu leen ca dara tabaarakallaahu yàlla waxoon danañu ko nattu yëpp far na ko dagale defal ñu ko ci corona bi jamonoy corona bi moom juróomi nattu yëpp dal nañu yàlla dinaa leen nattu ci ragal wax na dëgg ragal nañ tey de toll nañ jamono joo xam ne ku sa mbokk koo téléphone ma laa bëgg a seet ci nga tiit ne mbaa du ma andil jàngoro ji yee ku sa mbokk ne xëy na jalañ rawat na mu ñàkk a takk masque nga tiit ne est-ce que dugalul jàngoro gi sama këram déet kon minal xaw fi xam na kenn ku nekk yaa ngi daw sa mbokk yaa ngi daw sa xarit yaa ngi daw sa soppe ña doon dawali tubaab yi tey ñooy daw tubaab yi ña doon dawali moodu yi tey ñooy daw moodu yi ku ñu sa moodu bi ñëw na nga woon ko gannaaw daw kon minal xaw fi am na la yàlla ne woon yow ma yafirul maru min axiihi billaahi bis dana jot ngeen dina gis mbokk muy daw mbokkam wa ummihi wa abihi am kuy daw baayam
xam kuy daw maanaam wa ummi wa abi xam kuy daw baayam ñi daw seen yaay wa saahibati ñi daw seen jabar ñu ne tax mu ne li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi foogoon nañ ne àllaaxira la waaye war nañu film bi fii ci corona bi kenn ku nekk yaa ngay daw sa jabar joo dëkku tëkk sa jabar ga di la daw alaaji bu fi ñëwagum de fekk corona bi jeexagut damay bañ nga wàll ma jàngoro ji yow tamit nga ne ko ajaa bu fi ñëwati de bu fi ñëwagum de bu fi ñëw de fekk bay jàngoro ji jeexee damay bañ nga ni ma corona bi yaa jaa ngi koy wax baay jaa ngi koy wax doom ja bu kenn comme bokkuñu fuñ dëkk daal kenn ku ci nekk toogal fa nga toogal leen seen kër ya ñu toogloo sa baay ca këram toogloo sa yaay ca këram toogloo la yow doom gi sa këram kon kenn ku nekk ma ngay daw mbokkam ma boo demee tey ba mun a jëlañ ci sa kër nga ne ko soree ma 2 meetar mu taxaw fële di wax nga taxaw fële di wax te kat soo ko mosaan a gis daw teg ko dënn mu teg la dënn nga teg ko lex kenn defatu ko kon minal xawfi xam na ci corona bi wal jooxi yaa ngi koy dégg fu nekk ngay daw ne xiif bi tëj nañ lu ma yi dañ ko tëj marché yi jaaykat yëpp ñu ne bis yëpp ngeen di lekk bis yëpp ngeen di fay weer wi seen place yi waaye nag may nañ leen fan yu ngeen di jaay rek de mais du fan yëpp de gaa yëpp commencé nañ na xiif bi commencé dugg ci kenn ku nekk yaa ngi koy yëg gaa yi commencé di jënd ay stock di denc ñenn ñi ñooy sakkanal ñenn ñay denc nañu bu ñu reeree denc ci luñ ndékkee ñii bu ñu añee denc ci luñ reeree ngir ragal xiif di daw xiif su ko defee kenn ku ci nekk ku la dig ndimbal dootoo xamati jàmm ana ndimbal la ndax ñëwagut ana ndimbal la ñëwagut waaye wallaahi boo yëgoon a jaami yàlla leen xattan nga am jàmm yàlla rek xattan ay jaamam ku leen ma leen a xattan wax na la lum xamut laaj ko yonentu yàlla Suleymaan bi ko yàlla jayee mu xilif àdduna bi yëpp penku ba soxu mu ne yow yàlla ma laa bëgg a dimbale ci sa jaam yëpp dundal leen weer mu ne ko mënoo ko fukki fan mu ne ko mënoo ko benn fan mu ne ko mënoo ko mu ne ko kon naa leen gàddul benn xañ wala reer bokk mu ne ko kon baax na mënoo ko mu ne ko ma jéem mu def téléthon sàkku ndimbal fu ne li xew ci corona bi rek melantaan yi dajale ay milliards xorondong ya jinne ya lépp mu def ko ay ñam teg ko ci tefesu géej gi foo ne moo ca ne def ko ay taabul war a xool nit ñi ne mbindeefam yi kenn ku ne foo bëgg demal nga lekk benn rabu géej génne ca géej ga lekk ñam yépp ba wanaale taabul yaag kaas yaag potindaa yaag commencé melasti ku ne ko xiif baag mooy bëgg a ray de dolli ma ñett yu toll ni laa daan lekk par bis te benn ba sax matagut Suleymaan yuuxu ne ko yow yàlla yaa ngóog sa jaam yaa ngóog xattanuma leen jéematuma ko moo tax ku la mën a maanaam dig ndimbal lu mu rëy boo ko yaakaaree yàlla balaak moom nga torox yàlla jaamam yi moom rek leen xattan kenn xattanu jaami yàlla yi kon nag xiif baa ngóog minal xawfi wal jooxi waaye wa naqsa minal amwaali ñépp a yëg ne seen chiffre maanaam wàññeeku na commerçant yi yëg nañ ne ku daan xam fukk mënatoo xam ñaar transporteur yi ñaari weer liggéeyu ña ngay jooy ku daan xam téeméer mënatoo xam fukki dërëm jàngalekatu daara yaa ngay jooy ñe leen ni fay mënatuñoo fay xamatuñ dara ñu tabaxoon seen kër yi lu yaas ña ngay jooy naka noonu tamit menee bar yaa ngay jooy aéroport baa nga ciy liggéey ya ngay jooy ña ca port ba ña ngay jooy borom entreprise yaa ngay jooy ñëpp yëg nañ ne daal seen chiffre bañ daan am wàññeeku na wa naqsi minal amwaali waaye wal anfusi nag la ca dee dinaa leen nattu ci xalal yu dul jeex li ci dee tey ci corona bi ëpp na 3 millions yi nit tabaarakallaahu kon nag wal anfusi waaye wa samaraati li ci yàq ci ay meññeent dak yooyu ñu liggéeyoon ba pare ci soble lii ñu def ko ci ay fruits xamuñu oto yu ko jëlee ba mu far yàqu lii ñi liggéeyoon ko indi nañ ko ba stocké ko xamuñ ñu ko jënd mënuñ ko tasaare ci bitig yi ba far na yàqu kon li ci yàqu ci yàlla ne dana leen nattu ci ragal nattu leen ci xiif nattu leen ci xalal yu wàññeeku nattu leen ci bakkan yu wàññeeku nattu leen ci am meññant yu wàññeeku juróom yépp yàlla boole nañu ko natt ko ci corona bi yépp dund nañ ko kon kooku mooy sabru fii mbooleem ñetti xeeti muñ yi boo ko defee nag yàlla dana la fayee
juróomi teraanga bi ci njëkk mooy da nga xam bisaaratu mbégte góodul teqali ko ba aljana moo tax mu ne wa bashiri saabirina ku xam mbégal ak yàlla loo ñàkkati ñaareel ba da nga xam rahmatu mooy salawaatu kon mooy ay xéewal bam ne wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lu ki tegu ulaayika alayhim salawaatun ay xéewal yu dul jeex da koo naturel sax ñetteel ba mooy wa rahmatun yërmande yàlla sotte ko ci sa kaw bu ñeenteel ba mooy hidaayatu yàlla orienté la gindi la ba nga xam fi ngay teg sa tànk ku muñ yàlla woon la yoon moo tax mu ne ulaayikum muhtaduuna ba ca xëpp doole nag mu ne alquran a ko wax bu yowmal qiyaama yàlla du la peesal ci ay poids dafa lay sotti xiw ba nga na doyal naa comme nattu na la ci sabru ala nga muñ ci wastabir li xibaadatihi mu def la sabru an nga muñ ci wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu mu defal la sabru fii nga muñ ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi boo lëggee mu ne innamaa yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab sotti la xéewal ba nga ne doyal naa sëkk yow yàlla waaye mun doo fi nekk ma lay peese naan nangami poids nga xam ak yooyu moo tax sax gis nga muñkat yi yonentu baa ngi wax ne bu yowmal qiyaama dañuy dugg aljana avant ñi rek la jaam yi Aliyu Sayyidul Abidina mooy wax mu ne bu yàlla dagalee ñu njëkk ñaak ñu mujj ña dana xam ku xoote ne ayna saabiruun li yadxulul jannata qabla al xisaab ñëw leen ngeen dugg aljana ba dañoo rek la jaam yi xam mbooloo mu jug départ jëm aljana ba ñu départ rek fatalaqaahumul malaayikatu malaayika dajak ñoom fa yaquluna ilaa ayna yaa bani aadama yéen doomu aadama yi fu ngeen jëm fa yaquluna ilal jannati ñu ne ko aljana dañ jëm fa yaquluna qabla al xisaab njëkk ñuy réglé qaalu naam qaalu malaaka ne wa man antum yéenay ñan qaalu ñu ne ko nahnu saabiruun ñoo ñu doon muñ qaala mu ne wa maa kaana sabrukum lu doon seen muñ qaalu ñu ne ko ñu de sabarna ala taatillahi wa sabarna an masiyatillahi hatta tawaffana allahu qaala antum kama qultum udxulul jannata fa ni'ma ajrul amilina yàlla nañu ko yàlla defal te dugg leen aljana waay yéen de baax na payoor ak jëfkat ya kon muñkat ya ñoo xam darajaay dugg aljana njëkk yàlla di rek la jaam yi ku ko bëgg demal nga dem aljana demal nga muñ waaye muñkat yi rek la yàlla jagleel ne ànd naa ñoom sama ndimbal ku yàlla ànd ak ku la song nga daan ko koo songanteeg daan ko loo song daan ko moo tax ku xam ku muñ ku repp rek muñkat ku repp rek moo koy sóoru moo tax yàlla ne inna allaha maa saabirina waaw man yàlla ànd naag muñkat yi ku yàlla ànd ak nag ku lay mënal dara kon ku bëgg yàlla ànd ak yow del muñ soo muñee loo song da nga ko daan waaye gis nga ko tamit tabaarakallaahu yàllaa ngoog tabaxal na tànnee famille ab néeg muy muñkat yi néeg ba nag asamaanam sa mooy njàqare ak i tiitaange miir ba mooy loru mu tàbbal leen ci tëj buntu ba caabi ja koy hubbi nag mooy muñ moom la waykat bi ne banallaahu lil axyaari baytan samaa'uhu humumun wa ahsaanun wa judraanuhu durru wa adxalahum fiihi wa axlaqa baabahu wa qaala lahum miftaaxu baabikum as-sabru kon loolu lu jar a baaxi xel la nañ ci nekk ndax ñu mën a xam teraanga jooja kon nag muñ a xam solo muñ nag lu jafe la mooy fa la mbir mi ne tuy foofa ngay delloo sa bopp ci yàlla benn jigéen dafa xamoon doom am ku ko bëgg di borom xalal ju bari mu jënd waajtaay def lépp ñu jàpp bañ ne suba lañ koy muur mu war a sëy ji ca guddi ga yàlla rey doom ja waaja nag jigéen nga xam naqar xotti yéreem yay pes boppam di yuuxu torox naa li ma waroon a encaissé ci ay ndawtal ñi ma lebaloon samay teraanga ya sama bis bi tey ni ma waroon a jagar-jagari lépp yonent bi romb ko fa ne ko muñal mu ne ko li ma dal moo la dalut li ma dal bu ma daloon da nga def lu ëpp ni ma def nit ñi xokk ko ne ko kii di yonent bi yàlla bi ngay wax lii mu mujj gi demaat sanguwaat solaat yére ya dem ci sayyidatuna Aysa Muhammad laay soxla sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mi ngi ci biir mu ñëw mu ne ko man de maa doon jigéen di nga romboon waxoon ko wax jooja mu waxoon la wax jooja sama doom rek a deewoon moo tax may wax lii yonent bi ne ko innama sabru inda sadmatil ula muñ ma ngi ci tuy ju njëkk ja foofa rek la nekk waaye jooye jooy ba say jooy jeex
amatoo pexe ne muñ naa déedéet da ngaa mujjee li nga waroon a njëkkee rek waaye muñuloo su ko defee kon nag ala kulli xaal jooya jooy kenn mënta sax ci jooy nga ne kon ma far sax muñ gedd lekk gi kenn mënta taq ci ñàkk lekk nga ne ma far sax muñ sangu ay fan nga toog nga ne ma far sax muñ waaye muñoo da ngaa mujjee li nga waroon a njëkkee rek kon nag muñ a ngóog ca tuy ji njëkk ja rek nga war a delloo sa bopp ci yàlla xam naa nag boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci muñ bunt bi dafa yaatu naa ci dafa yow ñetti waxtaan ci yaa ayyuhal lazina aamanu ista'iinu bis sabri was salaati inna allaha ma'a saabiriina wax naa la xaaj ya wax la payoor ya bu subaa dama lay sofal dara ci payoor yi rek ak ku natt dal yan baat nga war a wax lu mën a doon su ko defee nag ma tëjee ko julli bu waxtaan wi door a mën a jeex mi door a dugg ci ñetteelu yaa ayyuhaa ja kon nag suba la ci waxtu wi insha allah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi